xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen ci ànd beeg Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës kii nga xam ne moom moo di Anta Babacar Ngom bokk itam ci coalition bii nga xam ne mooy ànd sàmm sa kàddu bi nga xam ne ni ki démb moo amal jéeja foofee nga xam ne moom moo di ca Saint-Louis waaye itam seen tête de liste di Barthélémy Dias réagir na ci wax ji nga xam ne kii di leader bu Pastef waaye itam di tête de liste bu Pastef wax na ko mu di ne day dem foo nga xam ne moom moo di Baobab amal fa li nga xam ne moom moo di discours am moom Anta Babacar Ngom jàpp na ne loolee nekkul loo xam ne yoon la te kii nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko dafay provoquer ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias moom Anta Babacar Ngom loolee la daal di xamle ci li nga xam ne moom moo di RFM ci jamono bi nga xam ne mi ngi jàkkaarloog journaliste bii nga xam ne moom moo di Babacar Fall kenn du leen ko wax kaddu yi nga xam ne yàgg na ko yëkkati di ko jëmale ci ñi nga xam ne jamono ji ñoo nekk ci pouvoir bi moom Anta Babacar Ngom daal la mu xamle nee na ma ngay woo ki nga xam ne moom moo di ministre de l'intérieur pour mu jël ay dogal pour ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko bañ a dem foofee ca Baobab waaye Anta Babacar Ngom moom la mu war a xam wala sax la mu war a def moo di wax ak kookee nga xam ne ñoo bokk lang gi mu di am ànd coalition boobee di ànd sàmm sa kàddu mu di Barthélémy Dias xam ne ne lii nga xam ne muy attaque yii nga xam ne ñi nga koy def nekkul yoon te moom loxoom génn ca ndax coalition bii di ànd sàmm sa kàddu la kon nag moom Anta Babacar Ngom waruta waxee noonu donte ne ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko waruta dem fa nga xam ne ñëpp sax lépp ñëpp ci patriote yi jàpp na ne ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko waruta dem foofee bàyyi li nga xam ne moom moo di programme bi nga xam ne tegoon na ko pour li nga xam ne nag moom moo di 8 pôles yi nga xam ne tegoon na ko ci seen projet bi Ousmane Sonko Barthélémy Dias waru koo jaral yéen yi loolee dëgg la waaye ki nga xam ne moom moo di Anta Babacar Ngom ni mu réagir jël toor bépp xëpp ko ci kaw ki nga xam ne moom moo di premier ministre waaye itam leader bu Pastef nekkul loo xam ne yoon la te loolee ki nga xam ne moom moo di Babacar Fall moo ko permettre kon nag nañu waxante dëgg Anta Babacar Ngom na wax dëgg ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias ndax lii nekkul première fois boo xam ne moom Barthélémy Dias def na ko gis nañu Mbàkke ñun ci campagne yi Mbàkke yi ci la ñuy ànd gis nañu li nga xam ne def nañu ko ci photo yooyee nga xam ne waa Pastef 350 000 la ñu ci fay pour def li nga xam ne moom moo di seen publicité dañoo ñëw sakaasi lépp def ko li nga xam ne moom moo di ay peinture ba nga xam ne dootuñu gis ñi nga xam ne ñoom ñoo di député yi nga xam ne taf nañ leen ci kon nag violence yooyee ñoom ñoo ko fi njëkk indi kon nag waruñoo wax dara ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko Anta Babacar Ngom na réglé waaye itam wax ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal langue gi nga xam ne moom moo di langue politique gi rawatina ñi nga xam ne ñoom la bokkal coalition bii di ànd sàmm sa kàddu